mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne nee naa la Sénégal weer bu nekk ak la cay xew waaye nee naa la semaine bu nekk ak la cay xew gannaaw bi coowal sumbulu ngeeñook tëgg jàllee ba pare beneen coow bi nga xamante ne moo ci nara topp mooy Ngaka Blindé ak Mbathio Ndiaye encore sénégalais yéen a ñàkk gëm yàlla nag ngeen ne lan Fatal Sow dafa sëy ñaari at amul doom léegi Ngaka moom di dem ca Mbathio di ngorowoo ak moom su ma gàttee dégg-dégg loolu laa dégg de waaw dëgg la Sénégal nag sëyee fi daa metti Sénégal boo fi nekkee jéeg di sëy yaa ngi ci téeméeri coonoog juróom-ñaar ndax benn booy sëy ñi ngi xool ñi ngi lay konteel sa sëy bi ñu ngi lay konteel weer yi ñoom ñi sëyul sëy bi sax ñoo lay gën a xam ñaata weer nga sëy ñaata at nga sëy toog fañ toog naan moom de def na at waa moom def na at amagul doom de waa lu xew ba amagul doom waa dama leen di laaj doom kan moo koy maye yàlla wala nit yéen daal da ngeen bëgg a jël place yu yàlla loolu ngeen bëgg jël place yu yàlla remplacer yàlla kon te yàlla bàyyi leen boog ngeen di def lépp yow nit ku sëy bu amee juróom-ñaari at wala fukki at ak juróom amu fa doom moo ko teg boppam waaye yow yaxati mu laanaa ku sañoon booy sëy am doom di te yaakaar naa ne Fatal bu fekkoon bu fekkoon buggul Ngaka ba tey sëy bi génn na ci waaye bëgg gi mu bëgg Ngaka moo tax mu bàyyi lii di fecc ak waya sax man dama ko ca gisatul toog di sëy rek te yàlla tax di muñ nag góoru Sénégal yéen laay wax c'est pas que nag Ngaka laay waxal de je pèse bien mes mots góoru Sénégal yéen laay waxal hypocrite ngeen égoïste naafeq da ngeen di sëy ak nit la majeure partie góoru sénégalais yi bu ñu sëy ak yow dañ lay toroxal ba nga ne tot ñu sànni la ca xaj am ngeen defete am melokaan ndax yow di sëy ak nit dégg amul doom nga ne yow far force na am doom benn boo amul doom ñu ngay seeti sa beneen moroom waa doom kan moo koy joxe du yàlla te nag la tax ngay am doom sax mën naa doon ca ku góor ka am na góor ñu bari dañoo feebar je pèse bien mes mots de du question affaire Ngaka bee tax may wax de waxuma Ngaka Blindé de man samay wax day leer am na góor ñoo xam ne ñu nga ca biir kër ya feebar seeni maniiru mënatul am doom xam nga lu ko waral foo bu bëri xaama génnee sama chingom bi mën a wax li may wax xam nga lan moo ko waral foo bu bëri foo ak jigéen ñi foo ba seen ndox bu baax jeex ñu takk jabar indi ca kër ga duñu mën a am doom bu ñuy wax kan la ñuy wax jéeg ba ca kër ga di sëy moom kay dangaa aay gaaf ba nga sëy see ba tey amoo doom lii moom mbaa jàmm la doom de moom daa bokk ci sëy ban sëy ngeen gis ñuy signé ne bu ñu sëyee maag yow dañoo war a am doom far force dama leen di laaj ban sëy lañ ko signé amul ci àddina doom yàllaa koy joxe yéen nag comprendre nañ leen yéen sénégalais yi xam nañu ne cas détail am jot fen duul nettali mooy seen liggéey ci loolu ngeen di dox bu liy jàllee leneen day ñëw man ne woon naa leen kaaw sumbulu bii lee mu jeex beneen kaa ñëw ndax ci ay kaa rek la ñuy dox ci ay kaa rek ay problème mu jàmbur te fees del la ki problème nag nekk ci ay problème mu jàmbur bàyyi leen Fatal Sow mu toog fi mu toog di sëy bu leen yëngal sëyab jàmbur bi ngeen bëgg a jëli Mbathio Ndiaye naan Mbathio Ndiaye Ngaka Blindé bu ñuy génn ñoo xam c'est l'essentiel jabaram xamu ko bàyyi leen di yee fitna sénégalais yi am ngeen defote am melokaan bon ngeen soxor iñaan iñañati làmboo saytaane ak iblis rek ngeen làmboo ne du ngeen ko bàyyi waaye yéen yaxati mu laanaa bu ngeen waxee lii ba tax sëyab jàmbur bi fan ngeen koy waxee nag léegi wala Fatal daa moom daa war a am doom far force yow ku sañoon boo sëyeeg sa jëkkër ba mu def 1 mois nga jël ëmb waa léegi boo ëmbul kon moo la ko teg ku leen wax jëkkëram feebarul ngeen jël problème ba bu kaa teg Fatal ne moom def na ñaari at te sénégalais yi nag ñoo am jikkoy caay-caay dangay nekk ci sa néegu sëy di sëy ñu lay lijjanti naan benn boo amee weer ñu ne am na benn weer lee mu ëmb ñu géej laa gis génnoo ñu ne daa ëmb nga génn ñu ne waa moom xanaa daa ëmb yàq ko wala ñoom ëmb gulde kii de daa jaasir waa kii lu tax ëmbul waa dama leen di laaj yéen ay maye doom wala yàllaay maye doom amul fenn fu ñu ko signé cib sëy Fatal nag yow laay wax
gis nga waxu internet yi ak waxu nit ñi bu ko dégg ba ngay noonoog sa jëkkër ndax nit ñi nag moo ne nañu nu nekk jaxase sëyab jàmbur bëgg ngeen ko ku sëyam tas bëgg ngeen ko sëyab maam Ndiaye Savon bi tas ngeen tas ngeen ko tas bu ne amuleen ci lu leen leer léegi nag ngeen ne nañ dem ci Ngaka Blindé bëgg a yàq sëyab ñaari xale yi ay waay Sénégal am ngeen defote am melokaan mon ngeen a sos mon a fen mon a duul seeni wax wareeg seeni jëf du ngeen bàyyi xale yi ñu sëy te ngir yàlla doomu Koungheul ji nag ngeen yàbbeeti ko nag Mbathio Ndiaye fii ngeen ko nara ngànk nag tuumaal nii mook Ngaka sax duñu gise waaye bëgga lu ngeen kaa lu ngeen nettali ay vie yu bari ay riba rek ngeen di lekk nag ay riba rek sonal leen ngeen topp nit ñi sës leen ba ca miiru wis ba bàyyi leen doomu jàmbur ji nag ay waay bàyyi leen Ngaka Blindé mi ak Fatal Sow ay jeune lañu yuy sëy bàyyi leen seen sëy bii ñu am ci ay Adama ak Awa nag Sénégal lu tax ngeen soxor te du ngeen wax jàmm du ngeen wax jàmm du ngeen ko def waxu saytaane ak fimisteek rambaaj rek ngeen di wax du ngeen bàyyi ñaari xale yi ñu sëy ngir yàlla li lay war a sool ngeen na yeen déedéet chaque jour ngeen génnee kaa bu bees bu ngeen jógee ci kaa bi yéen a ngi ci bale di fabriquer seeni wax te gis nga sénégalais mu ngi mën a fabriquer wax fabriquer façon fabriquer boo xamante ne bu la fabriquer lee ay wax ba wax la ko sa àddina bëgg a tukki du ngeen bàyyi nit ñi ñu sëy yéen yaxiti wulaanaa sëyu leen bàyyi leen nit ñi sëy nag ñu sëy du ngeen bàyyi doomu aadama yi Njaay yi ngir yàlla ngeen bàyyi leen ak borom bët bu rëy bi rek mu di leen juger ngeen ne yéen loolu du ngeen ko def fan ngeen ko teg am ngeen defote am melokaan de Sénégal am ngeen defote am melokaan ala kama sala naxiraatuy sa sabali bref maam Ndiaye Savon dafa demoon Dubaï mu ñëw di jaaye ay jàllaabeem nee na 20 000 la koy jaaye je pense que mais elle a raison gis nga sénégalais moo bëgg bénéfice bu bëri dangay jëndee 100 francs bëgg a jaayee ñaar téeméer di lekk ak riba bàyyi leen loolu maam nag moom li ko bëgg daa bëriwul te li ko saf naga bëriwul moom maam Ndiaye dama ko bëgg xam nga lu tax ma bëgg ko dafa firi happiness gis nga bu jugee Dubaï ña doon jaay ñëpp dañuy am problème di ngeen gën a am problème nag ndax seeni bénéfice a bëri dangay jëndee junni bëgg a jaayee ñetti junni bénéfice ab ñetti junni dafa bëri nag yow dangay dem Dubaï jëndee luy jar téeméer sax boo ñëwee Sénégal nga di ko jaayee junni fan ngeen ko teg da ngeen yaakaar ne nit ñi dañu dofuñu bàyyi leen yooyu tamit yooyu baaxul te rafetul loolu benn brefin bu ndaw rek laa ci doon wax benn brefin bu ndaw rek laa ci doon wax sénégalais yi am ngeen defar te am melokaan waaye leen na moom dinaa leen ko wax leen na laal bëgg a sàcce wax leen président bi ngeen nar a am nii ministre ya ay ñaari jabar la ñuy takk wala ña topp ca ministre yi ay ñaari jabar ñetti jabar la ñuy takk président ya bu ngeen moytuwul dinañ am ñetti jabar ba si ñeent seen réew di gën a metti respecté leen femme africaine yi te yërëm leen am na góor ñoo xam ne bu ñu la takkee nga am ñaari doom yow yaa ngi ci coono àddina parce que xam nga lu tax dootuñu la lijjanteeti faaleetuñu la ngay misère ñu jël la teg la ne te la lay toroxal ba nga ne tot ñoo la koy def am ngeen defu te am melokaan dee leen am benn jabar yem ci munu leen a yor ñaar bay yor ñett ba ñeent yem leen ci benn jabar te respecté nit ñi nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci saa xeweer moom nga xamante ne moom mu nga nekk ca diwaanu Europe waaye nee naa la togolog la bu toggee rek nga ne gongo saa xeweer am na personnalité am na dignité xoola ba pare bëgg ay frère am complicité ak yaayam saa xeweer nag yaa baax ay togg yu bari may togg ci moom laa koy gisee gis nga góoru Afrique foog ñuy dem Europe ba mos ci lu metti li foog ngeen di dem Europe ñam ci lu metti li xam nga lu metti li mooy lan ngay togg xëy sa kër bu setee yaa ko defar togg raxas bale fóot ranger machine ba fóot nga génn paase sa yére boo ko paasewul du set Sénégal gi ngay nekk fuuy bay bëgg a dee ñu toggal la taajal la boo lekkee ba pare bool ba fa nga koy bàyyi doo ko dijjati
bàyyi ko fa di xaar ku la ko teggil nga toog fa nga toog naan may ma ndox jiital sa deq naan may ma ndox amuleen yërmande ci jigéenu Afrique yi. Europe ku fa dem yaay toggal sa bopp, yaay togg, yaay bale, yaay raxas, yaay fóot, yaay def lépp te fajar ngay yeewu. Sénégal ngay nekk di nooyal nelew ba sa taat tàng nga jug fekk ñu defaral la nga ndékki ba suur kaas ba nga ndékkee fa nga koy bàyyi fan ngeen ko teg. Feñaak bon soxor iñañati égoïste kese moo leen jàpp. Yërëmu leen jigéen ñi, am leen yërmande ci jigéen ñi. Bu ngeen demee Europe gee lépp lu ngeen fa def yéen a koy defal seen bopp, gisu leen ku leen koy defal te amu leen sax njëgu jël nunu jël jànq bu leen di liggéeyal amu leen ko. Ngeen nekk seen dëkk bi fuuy bay bëgg a dee boo jugee lekk ba sag deq fees nga bàyyi fa bool ba doo ko teggi. Raxas moom waxaalewu ma ko, raxas moom xalaatoo ñu raxasal la ndab. lal ba ñu tëdd ba jug duñu lal ba ñàkk ngeen yërmande yéen góor ñi yéen laay wax. te ngeen di yem ci seen jabar yi te respecté leen. Affaire Ngaka Blindé taxul may wax de, góoru Sénégal ñoo mel noonu dañoo bon soxor iñañati te buñ la takkee ba nga dépérir ñu dem seeti sa morom. Gis nga sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Doy na waar.